Gamo Gueye Ndiaye Tine ki ci nekk ci defen nga jóge kii Caatu Yaraax ko daan kii Caatu Yoof ko daan Ndiaye Tine Gamo Gueye am koy tibb mu bañ Ndiaye Tine Gamo Gueye fekk na ko dal na ko mu bañ Gamo Gueye Ndiaye Tine dañuy bëre ñaari xale yi dañuy bëre Ndiaye Tine Gamo Gueye mais mbay su ma doon ñaari mbëree dañuy samp jaaga combat bi xeex la laajut jàppante. waaw mais ñoom ñaar dafa mel ni dugub bi xeex. waaw bëre bi moo leen gënal. parce que site bu njëkk bi sax bi dafa soufflé rek ñu daw jàppante. mais nag xeex moo leen waroon. deuxième site bi la même chose mais boo xool ñoom ñaar ku ci nekk am nga opportunité parce que Gamo Gueye am na ñaari ngemb. waaw. Ndiaye Tine am na ñaari ngemb. waaw mais action bi ñu war a def. ku ci nekk jàpp na ko dëgër. waaw. fu toll nii Ndiaye Tine mën naa bott mën naa dugal bopp bi def demi flexion. dal di ànd ak moom rotation daw wër ko ndomba jargandoo ak moom. merci beaucoup. gis nga mooy est-ce que xalaat na loolu. dugalee bopp bi nii dugalee bopp bi. waroon naa mën a def mën naa def demi flexion. rotation daw wër ko ndomba. dal di lu mu am jël mais li ko xañ loolu. am na lu tax. li ko xañ loolu mooy Gamo dafa jàpp ñaari loxo. waaw dafa peese loxo yi dafa peese ñaari loxo yi léegi Ndiaye door na si geeg moom Gamo Gueye Ndiaye Tine ndeysaan ay Babacar a ngi noonu Ndiaye Tine a ngay door Gamo Gueye ngay liggéey Ndiaye Tine a ngay door Gamo ngi dajale Gamo day dajale. waaw day dajale waaw Gamo day dajale daa bëgg a jàpp ba mu dëgër Ndiaye dugalaat na bopp ba Gamo Ndiaye Tine fa day bañ lan mooy xew Ndiaye Tine ndeysaan Ndiaye Tine Gamo Gueye waaw ñoom ñaar ñëpp ku ne defet intérêt la ci yow ndeysaan ginnaaw bi fi Ndiaga Dollé daane ki nga xam ne mooy Boy Jaxaw moom tamit ndeysaan Boy Jaxaw génn na dina bëri troisième combat. waaw dina ko bëre waat mais bu ba tey du fa am sens mais day ñëw pour sauver l'honneur rek. waaw pare na ci place. pare ci waaw bu ko neexee combat boobu buy ñëw. waaw dem ci sëriñ. déedéet jaru ko day feccile ay butéelam rek. dal di ñëw butéel yi ñu ko joxoon ci combat bi. moom lay feccile rek ñëw bëre si waat. Gamo Gueye lay la xale la Ndiaye Tine takk na ko waaye Gamo Gueye bañ na Ndiaye Tine takk na ko waaye Gamo Gueye bañ na ama neex a ngi bëre bi ama neex a ngi bëre Ndiaye Tine a ngay door Ndiaye Tine Gamo Gueye combat bi fi mu toll nii bépp entraînement physique y a beaucoup de sens pour gagner combat bi. bu jëpp entraînement rek dañoo liggéey ñaari xale yi dañoo liggéey nañ de mais dañuy téléphoné te est-ce que lii wóor na Gamo Gueye Ndiaye Tine ba léegi Ndiaye Tine moo ñu woon ginnaaw Gamo Gueye lañ jàkkaar lool Ndiaye Tine Gamo Gueye Ndiaye Tine Gamo Gueye aca takk na ko lan mooy xew Ndiaye Tine Ndiaye Tine Ndiaye Tine Gamo Gueye ndeysaan Malick Ngom àtte na leen préfet borom Kaolack laa ci bëgg a bégal non non mi taawuñu ndengeñ bi daa yaatu ndongo bi jàmm
Gueye Ndiaye Tine Gamou Gueye moo ñu wan ginnaaw Ndiaye Tine door na Ndiaye Tine door na Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine daw na jëli ko lan mooy xew Ndiaye Tine Gamou Gueye jàpp na Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine Gamou Gueye ndong bëgg jàmm sa mbër may bëre Elimane bu Tapha Tine sa mbër may bëre Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine ngi def rotation pour bëgg Gamou Gueye bàyyi Gamou téye Ndiaye Tine Gamou Gueye mitaa nañu Malick laaj na ay siisam nee nañu ko pare na soufflé waat na génn seen diggante Ndiaye Tine ngeen jàkkaar lool Gamou Gueye moo ñu woon ginnaaw ndeysaan Ndiaye Tine Gamou Gueye moo ñu woon ginnaaw Ndiaye Tine ngeen jàkkaar lool ñu ngi damantey baaram sampu ñu jaaga dañuy bëree comme mbapat te xamuñu ne Gaston daa fay xaalis ndeysaan mu ngi noonu Gamou Gueye Ndiaye Tine ba léegi Gamou Gueye Ndiaye Tine songo amul dara amul Ndiaye Tine door na Gamou Gueye fayu na Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine Gamou Gueye waaye riir boobu ngeen di dégg Koyen si Boy la kooku mooy Koyen si Boy Ndiaye Tine Gamou Gueye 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 daw na jëli ko Ndiaye Tine bloqué na Gamou Gueye Ndiaye Tine bloqué na Gamou Gueye Ndiaye Tine a ngi koy manipuler Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine Gamou Gueye weele na ko bañ na Ndiaye Tine Gamou Gueye action ci kaw action Ndiaye Tine Gamou Gueye Gamou ngay defaat na mu defoon Ndiaye Tine ngay roof loxo ba pour jàpp pour mu dëgër léegi lan la war a def day sempi wala lu muy def Gamou Gueye Ndiaye Tine takka lan moo xew ay Ndiaye Tine daan na Gamou Gueye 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 Boy Jaxaw Gamou Gueye ndeysaan yërëm naa leen combat yërmande la ndeysaan Ndiaye Tine daan na ki nga xam ne mooy Gamou Gueye laa ilaaha illallah ndong bëgg jàmm sa mbër ma daan na Elimane bu Tapha Tine sa mbër ma daan na ndeysaan Ndiaye Tine Gamou Gueye Ndiaye Tine daan na Gamou Gueye ndeysaan nee na ko ndaanaan nga nee na ko champion nga ndeysaan Ndiaye Tine Gamou Gueye ba léegi ñu ngi ci biir géew bi Ndiaye ngi wax ak Gamou Gueye Ndiaye am na lu muy wax Gamou Gueye Ndiaye Tine am na lu muy waxtaan ak Gamou Gueye